waaye ku nelaw ba fajar di weddi taxaw maa jóg ku nelaw ba 8 heures di weddi taxaw ma jóg taxaw jóg Cheikh taxaw jóg mag ñi ka leen tax a jóg mooy ka nga xam ni 4 heures dafa naan këram mu ni cëpp lal si yaada ba jublu ci yàlla mës nga gis loolu ci leer jeune boo xam ni fu 4 heures jote tëb na lal si jaadaam jublu ci boromam di jaamu boromam salaatul fatiha ba di dal jëba di leer ba waxtu xëyam jot mu ndekki jug dem xëy kooku bu xëyee lu mu laal barke la bu doon tailleur jox ko sa yére mu ñawal la yére bu mu laal barke la bu doon maçon tabax loo ko brique bu mu teg barke la bu doon ku nekk ci entreprise ordinateur ba mu laal Cheikh barkel na waa jàngoog yàlla nañu dajeeg ñooñu ñooy ñi nga xam ni ñooñu la yàlla soxla bu yàlla di wax ni allazina amanu ñooñoo tax muy wax bu ñuy wax muminuuna xaqan ñooñoo tax waaye bu ñuy wax wali it ñooñoo tax mbir mi tarbiya la nañu gëm Cheikh jox ko suñu xol suñu ruux suñu yaram yëpp mu joxal ñu ko yonent bi de ku mu nangul dootoo jaaxle fii ci monde shahada ak ca àllaaxira moo tax bu ñëpp jaaxlee ci moom la ñuy ñëw man de yéem na ma man de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéem na ma xam nga nan la ma yéeme ku toll ni Cheikh axtaab yi topp ko jox ko bopp jox ko làmmiñ axtaab moos ak li mu xam yëpp ni kii sama sëriñ toog ci suuf Cheikh toog ci kaw Cheikh moomu dellu si ni yonent bi mooy sama sëriñ man de yonent bi ma jaaxal na yéem na ma di sëriñu Cheikh Tidiane ku amee katmiya amee xatmiya amee secret ya amee baxru ya amee lumière ya ngay sëriñam ku xaritoog yàlla nii ku jege yàlla nii ngay sëriñam di ko jàngal di ko sant muy def di ko tere muy bàyyi waaye ma ni ñun kat yonent bi yàlla yabal na ko ci ñun waaye xamaguñ ko nag nañu jàng Muhammaday kan ndax ñu mën a jëriñu ci leeram pour ñu jàng Muhammad nag Cheikh neexalul kenn da ngay ñëw mu teg ay conditions boo mënee jëf